jariñu TV jariñu Sénégal seen bi leen di jox xibaari woor ca tang tang ba bok internet diñu tam diñu tewlu sunu sen bi di jariñu TV jariñu Sénégal sen bi ngeen tam di fi tatane ay xibaar dalé nak jamm ci xibaar mu melni kon rek mom mandataireu Ousmane Sonko bilé di ayib dafé nek ko xamanteni rek kuñu dal di xamé trop la fi ci rewum Sénégal gannaaw ba nga xamanteni rek mom mi di njital passef les patriotes Ousmane Sonko dal di nañ koy lank rek ngir dal di koy jox li nga xamanteni rek mom modi ay fils de prenasam mom mi di ayib dafé nak dal di nay jenn def ab vidéo manam daldi léral lolé nga xamantés rek daldi nay am dox ci digënté mak li nga xamantés rek mom mo ñël mbir Ousmane Sonko ci ay fils de prenas am daldi ci def ay léral nak way nak tay daldi ñaawlu nga xamantés rek non lañ dal daldi doxolé ak mom kat dakkat bobu ba tay rek ñu daldi koy lank rek daldi koy bëñu jox li nga xamantés rek mom modi fils yu Ousmane Sonko ngir rek mom président Ousmane Sonko mu daldi mëna bok ci li nga xamantés mom modi élection présidentielle yu atum 2024 nak mom mi di ayib dafa dal mom dal dal dina ci yëkëti ay cadeau addu ji addi jëmele ci bobu le mbir da tay ñaawlu nga xamanteni rek non lañ dal di doxale ak mom waye tamit mom mi di ayib defé mu melni kor rek dal mom ma ngay dal di léral nga xamanteni rek do la lañ dal di jankontel ci bobu le mbir rek gannaaw ba nga xamanteni rek dal di nay tambalé ngir dal di laj nga xamanteni rek mom modi ay fils yu Ousmane Sonko li mo gënon na fess way leen di abonné tay imi vidéo yi tadi ko partager ngir rek lepp lu ndugal ngeen dal di bok ci ñikay jëk jot jangé jëf ci and bekk njariñu TV njariñu Sénégal njariñu TV njariñu Sénégal seen bi leen di jox xibaari woor ca tang tang ba